asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki daayiratu Jaalibatul Maraaxib ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal ñun ñëpp. ginnaaw waxtu wi daa xaw a xocc ñu profitoo rek ci soññee mooy lan mooy mbooloo mi nga xam ne moo fi teew di ay tuut tànk te di mépp mbooloo moo xam ne ma ngay dox nga xool mbooloo ma gis fa ay mag kese walla ay góor kese na nga xam ne mbooloo moomee muy dox la waaye mbooloo muy taxaw la waaye mbooloo bu jógee rek nga gis mu nekk ay gone ak ay jigéen sa xel na dal ca mbooloo ma te xam ne mbooloo muy soree ngi noonu mooy seen mbooloo mi tey mbooloo mi du lu ngeen sos lu ngeen sof la ay jàmbaar sosoon ko muy dox di jóge ko daanu ba egsi ci seen loxo yal na ko yàlla gën a dëgëral te gën koo yokk muy daayira Masaalikul Jinaan boobu sëñ Baaxeer mi wax ndax jamono yi ñu koy taxawal booba daayira néew na lool ay caaxaan bari lool waaye ñoom it ñu ne tegg caaxaan yooyee foofee te dëggmal yoonu baax kon ñooña di leen fàttaliku di leen tudd day baax lool waaye yéen ñi itam ngeen doon ay ndaw yoo xam ne defe naa ne bu ñu xoolee tuuti ci ginnaaw mooy guddi gii jàll rek tey jii guddi ga ca tege bari na ndaw yoo xam ne fanaanuñ ci dëkk bii te ëpp ñu leen moyens yuñ fi ñàkk fanaane de kon yéen ñee dañoo jël seen xaalis dépassé ko ci lale yéen ngeen xemmeem yoonu Sëriñ Tuubaa yi ak yoonu def lu baax te it ngeen di dégg dëkk bi ci xam-xam ñu andi ci tuuti ndax fii daa jafee waxe ci xam-xam mooy ne masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali abbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'ata abba mu di ne ñu jël seen alal di ko dépassé ci yoonu yàlla dafa mel ni dañuy jël seen benn pepp dugub ji ko waaye benn dugub bu nekk day sax juróom-ñaari gub bu nekk am téeméeri pepp kon foofu da nga fay jëlee misaal ne tey suñ borom mi nga xam ne moo ne ku def benn bu baax ma fay la fukk yu baax déedéet foofu daf ne ku def benn bu baax ma fay la juróom-ñaar téeméer ku fa def benn bu baax ma fay la juróom-ñaar téeméer yu teg ndax juróom-ñaar téeméeri pepp nga am waaye am nga ngooñ am nga gittax kon noonu la lu baax mel kon ñu góorgóorlu ci bu mu doon loo xamante ne bii dañ koy sos waaye nag bu mu yàqoo ci suñu loxo mooy ni képp ku sos yoon wu baax ku ca dox rek da ngay am pourcentage li tubaab yi di wax membre fondateur mooy ñi sosoon société yu baree bare fi mu ne màggat nañ wala seeni doom nekk fa waaye seen pourcentage day ñëw ba tey kon lii ndegam nit rek moo mën a am nag pourcentage boo xam ne day continuer sàkkaa suñu borom kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax tey li ñu lay wax ne la boo jëlee li tax mbooloo baax mooy boo joxe woon benn fi mu ne bu mbooloo mi dajee boo génne woon carnet daaw ba am na ñu matalul waaye biñ demee màggal yi dañ ne waage dañ rek xamuñ ki matal xamewuñ ki matal loolu la mbooloo di jariñ te ki joxe junni ak ki joxe juróomi téeméer ñoo yem àtte ndax boo joxe bu fekkonte ne bi dañoo dajale ba am ñaar fukki junni tey nga joxe ci benn dërëm boobee day taxawaayu ñaar fukki junni loolu tam nañ koy xam bu baax a baax a baax saa bu ñu dajalee ba ne am nañ 100 000 francs rek yow mi ci joxe dërëm xamal ne sa dërëm boobee taxawaayu 100 000 la am te loolu dara mënu koo maye lu dul ànd kon nañ góorgóorlu ci ànd bi te xam ne tey njabootu sëñ Mbàkke Buso moo fi daje ndax kenn ku ci nekk ci ñun ñi am na kër goo xamante ne bii mooy buntam ci sëñ Mbàkke Buso donte ñun ñëpp nag sëñ Mbàkke Buso lañ yaakaar waaye tey ñoo fi dajewaat noonu yi nag bu ñu ne àndee jël rek jëmmi sëñ Mbàkke Buso ji teg ci suñu kanam lépp lu ñu dëgmal danañ ca àgg te dañ ko romb ngeen xam ne ñun ñii di seeni mag teewuñu fi waaye ñi ngi ci seen ginnaaw di leen encourager di leen bége saa su nekk ndax bu ngeen nekkoon ci sa naka sudul noonu kat da ngeen sonn yéen ñi ci ne de waaye da ngeen ñu sonal ndax fu ngeen fanaan danañ lijjanti lu leen fa jële ji ak lu mu sori kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne duñ leen dégg ci dara lu dul noonu kon yàlla leen ci yàlla saxal te gën leen góorgóorlu ñi nga xam ne nag ñoo di ñi nga xam ne ñoom laa tollool ay at dinaa soññiwaat sama bopp soññi leen dinaa ci tudd ñu néew muy ko mel ne sëñ Cheikh Fall Diop sëñ Daam Xumma sëñ Maxtaar Kan Njaga ak sëñ Badu Njaay
ñooñu ñëpp dinaa leen soññiwaat ak ñi nga xamante ne bii sax ñoom xam naa leen ñu xam ma bu baax te bu ma leen waxee dañ dégg sama kàddu dinaa leen soññ bu baax ndax lii kat na ngeen xam ne defalu leen ma ko defalu leen ko seen bopp waa Gédé gépp ngeen ko defal di sagub Gédé di sagub Serigne Omar Bousso miy jiite Gédé di sagub Serigne Mbacke Bousso mi nga xam ne moo sañ ci Gédé ndax buñ nekkoon ci lu dul noonu de dana metti lool ci ñun waaye yaakaar naa ne ci moom mi ñu jaboote lay gën a metti kon nag ginnaaw waxtu wi daa xaw a xocc ñu yemale foofu rek te it xam ne sunu ñàkk teew fii du dara lu dul ak mbagg yu diis li wax wolof yi di wax mbagg yu diis moo ñu jàpp loolu rek la waaye lu ngeen nekk ñanga ca lu ngeen nekkit lu ci sunu kàttan ci sunu poos danañ ko ca def ak sunuy kàddoog sunuy xalaat ñu ngi leen di santaat bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Jili ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ni mëntoon na ñàkk yàlla na suñu borom defal ak dégg ak topp te ñu roy ci bu baax a baax ndax comme ni mu ko waxee ay mag lañ woon nekkoon fi yor ab daayira di ko doxal ba teg ko suñuy loxo ndax dafay mel ni daayira bi muy njëkk a dem di màkk ji Poroxaan ab gëlë-gëlë la gaa yi wutoon rek dajale seeni ñaar dërëm gi juróom dem dal fa ne fa loolu suñu borom barkeel ko lool ndax addiyee Poroxaan mi ngi tàmbale woon ci juróom fukk biñ koy sos fii ba tey ñu yóbbu ko ci juróom benn téeméer mag ñi di jaayante junni ba tey daayira yépp ci suñu loxo la ñuy teg versement yi ñu di ko organiser di ko doxal kon loolu barkee ngi ci loolu nag day soññ ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci suñu ginnaaw ku ci mel ni sëñ As ndaw ñi ne ci ginnaawam dañ gën a góorgóorlu xam ne li As yor ci kanam tuuti ñoom ñoo ko yor dañoo ko war a yor fii Serigne Amar Fall ñoom nekk ak Serigne Jili ci kanam tuuti ñoom As dañ fay dem seeni mbagg day daal di diis léegi tuutuñ mën a attan lañu yor kon ndaw ñi nañ futtikuwaat te xam ne daara ji soxla na leen ndax ñoom ñooy avenir u daara ji waaye ñoom ñooy avenir u Gédé wa